satchi la te yalla beugul li lo satchi fi muy deureum muy lu ci man te nek euleuk yowmal qiyamati do jall sirati fek dayo wako ak sa borom nañu dello ci xel yi nit lu mu xif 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 wara am ful wara am jom ndax nit su jom dañe ci mom ful la dañe ci mom dara dessatul ci mom kon nak li ñu gis ni xew njabot yi ñu genn leen ay xalé yu ndaw yo xamantene ay 15 ans xam nga ne ñoñu xamuñu sax lu ñuy dox diñ leen di genn rek ñoo leen ma sembalu ñu leen di ray te ñi leen di genn kenn ci ñoom seen doom neeku ci ter bi nga xamantene alhamdullilah toj nañ ko berté bi ak yi ñu yaq ñan ñoo ci yek man ma ci yek est ce ñi ko defar ñoo ci yek président suy dem dañ koy garder ci autom bu neex lay yeb waye lim ko defare won moy miskinu yalla yi lim ko defare won moy ñi nek ci banlieue bi legi suñ ko toje ñoñu lañu yakal ñom seen doomi ñom kilifa yoyu seen doomi demuñu ci kon nak ñun buñu defaral dara ba paré ñun ñi ñew ñu yak ko ñun ñoy perte ñun miskinu yalla yi kon nak lolu mom xasna ba am jallna waye mangi ñaax njabot bi te yagna ko waxa li dama ko yagga joy xamone nani fi la jëm fuma waxone yen ñi ay sédé ngeen journaliste yi fuma waxone damay wax li kon nak alhamdullilah rabbil alamin li bu mu amati ci rew mi rafetul ci deru senegal senegal dafa am lu ci rafet senegal mam ahmadou bamba fi la nek mam abdul aziz sid mam ki numu tudati eladji malik fi la nek mam li mamou lay ndiasal layen kaulakh ñep diine yi dadir yi sherif yi ñep ngi ci riw mi kenn ku ci nek du ñaan ñaan rek mo tax li melni senegal kenn mënu ko lak ku ko bëgg lak rek dang ci lakale ndax ñaan yi kon nak nañu delo ci xel yi rew so koy wut du fitina ak taal ak lak nga koy wuté dedet bul ko wuté nonu ndax so lakke yow mi nga xamantene alhamdullilah ya nara tok li ñu yak ëlëk ci biir yow ya ñëwaat diko défarat kon da ngay son rek kon nak ñun mën na manifester passivement fekk alhamdullilah yakul deful dara nga taxaw nga ñaxtu sa ñaxtu def lu la neex woné sa leen sa nakar waye bu leen toj bu leen yak ndax so leen tojé ñi suñu démé ñun lañ fiy bayyi te dëkk bi ñun ño fi nekk lu ñu yak yi ñun ñokoy perte kon nak ñu ngi ñaan xalé yi ak ndaw yi nañu gor gorlu lepp luy yak ñu bayiko yalla na leen ci yalla taxaw li ma wax nak waxe wuma ko luddul bëgg ndax man kuma xam xam na ne man jeunesse bi la fi nekkal ñom rek lay waxal toujours nañu dem jangi seeni bind ku leen wax ñew leen ñu toji di ay seeni doom ñu ngi extérieur di jang suñu paré ñoy ñew nekkat ci seen kaw tok nekkat bour ci sen kaw ngeen nekkat ci souf rek bu len ko nangou nañu poussante ak ñom jang ëlëk ci biir fuñu taxaw ñu taxaw man de lool lay yene ndaw yi lool lay xalaatal ndaw ñi waye ay nit ñi leen di jël naan leen genn leen te ñi jël seeni doom yi yobbu leen bitim rew ñuy jang ji loolu man anduma ci man nak man may sen porte parole yeen jabotu xalé yi li la len di digal delu len ci yalla ngeen dem jang sen école xolal legi université bi ñu tok université bo xamantene mo gënon ci université afrique ñepp fi lañuy jang mais xolal niñ ko def liñ fa yaq est ce man lañ ko fa yaqal est ce président Macky Sall lañ ko fa yaqal est ce Sonko lañ ko fa yaqal keneen ak keneen ak alhamdullilah ki nu mu tuddati yenen parti yaqaluñ len ko Khalifa Sall ñom yaqaluñ len ko ñoon jang nañ paré nañ mais liñu lak fofu ñom la lak ñom la yaqal ñom mi jot na seeni diplôme yeen fexeleen ngeen joti seeni diplôme li moy deug ku leen waxul li naxna leen nit nak Senegal kenn mënu fe wax ku wax ñu fogg ne leneen la mais nak ku waxul tabit su moytu wul nga artu te ñun bëgguñu artu kon nak nañ ñi gor gorlu di gëreem nak opposition bi yëpp di leen gëreem ci seen dal ndax bi affaire bi yëngo ñoom ñëpp dal nañ delu waat ci yalla liñ doon wax rek ñom ñep ñu delu wat ci biñ ci delu waté yeb ñu ngi sante yalla bi président momit amé xel
ak yermande meuna def dialogue bimu defé dialogue yi gis nañ ne parti yi dem nañ wuyuji gis nga guerre mondiale sax ci ben table lay jeex nit ki mëno note ñep day am ñu nangu rek